tamit ma jëlaale la jël waa daara ji yëpp c'est Djiby Camara kennal waaw guy gaa ngi nii guy gi nga woon ci lañ jëlee daaj ak téere yi guy gi yëpp ay daaj kese la ngeen bàyyi xel daaru guy yi la ñuy soxla di si def yoo xamante ne ay sacrifice yu bon la mu ngi nii de gisat nañ ko seen bopp yéen waa daara kenn yàlla mu ngi ne bii moom guy gu rëy la nag guy gu ngande la daanaka fii la ñuy defee waxtaan bi tey ñu si gën a bëri am na ay pont am na ay bant yu bëri yu ñu def si yoo xamante ne ay jaamu yàlla lañ ci samp mu ngi nii gisal ngeen ko seen bopp macha allah lii moom yàlla def na ne tey daara kenn yàlla jëlee na fi lu bëree bëri tuuti lañ si jote wane sax am na loo xamante ne jotuñu ko wane mu ngi foofu leneen di moom xëy na mënuñu joxe lépp moo tax dañ si jël tuuti rek pour wan leen salaamaaleykum wa rahmatullah. tey ci guddi nag moom programme du am parce que dafa am yeneen yitte yoo xam ne ci la ñu nekk mais ñàkkul daal di si dellu si waat parce que terrain bi ngay gis nii moom xam naa ni neex na waxtaane trop te xale yi moom ñu ngi dégg bu baax te mbir bu waree jàll kanam maanaam xale yi ñoo koy téyel seen bopp waaw loolu la ñu sàllaa parce que mag yi moom yu bëree bëri seetaan dafa dem bakkan seen parce que seen nopp moo tax moo tuddoo dégg waaw loolu mais nag du ñëpp am na ñu baax aussi waaye nag ñii jabar moom ay mag la xale du jabar mag mooy jabarkat moom mooy xërëmkat moo tax seen kaw la ñuy dal bu baax xërëmkat yi ak jabarkat yi ñoom la waa daara kenn yàlla jógal daara ji nag ku ko bëgg a fuyatee da ngay dugg YouTube nga tàpp oustaz Mamadou Lamine Diop vidéo yëpp daf lay ñëwal ci kàttan yàlla su ko defee ngay seetaan vidéo yi bu baax a baax di nga gis foofu yu bëri bëri même jaanu ci ñu la teewoon foofu waaw loolu la incha allah boo demee YouTube boo defee Mamadou Lamine Diop rek daal ak oustaz Mamadou Lamine Diop daf lay ñëwal lii directement vidéo yëpp day ñëw waaw loolu la incha allah ñu ngi ko gis ay mbir yu yéeme ci kàddu borom bi tabaraka wa taala numéro téléphone yi kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla numéro téléphone yi waaw numéro téléphone bi aussi mu ngi nii waaw loolu la incha allah kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla képp koo xam ne ñëw nga fi indi tawat yàlla dindi ko ku fi am aajo yàlla faj ko incha allah. salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di ziar bu baax a baax waaw numéro téléphone bi 77 la 362 22 62 62 léegi nag képp ku am tawat boo xam ne bëgg nañu 280 94 13 rek incha allah ci kër gi nii boo ñëwee di ko fekk sa yoon tey nga wala incha allah képp tawat bu nit bëgg a saafara rek waaw kër Omar Seck fii nii ko am tawat boo bëgg a saafara 5000 francs la incha allah boo ñëwee foofu di nga fa fekk Ousseynou bépp tawat boo xam ne ay dafa jiw bindee théâtre bindee affaire théâtre bind yooyu yëpp lañ koy saafara te yow daan daal incha allah. maanaam moom ngay safoo maanaam bokk na ci boo yeewoo rek nga ne alhamdulilahi rabbil alamin sant borom bi tabaraka wa taala képp ku yeewu sant sa borom te bokkaale waloo ko ak dara yàlla dana la suturaal booy wàcce dal bi yaa ngi tàmbali bëccëg bu bees bëccëg bi moom kumpa la war na am ku ci dee war na am ku ci dem kaso war na am ku ci feebar war na am ku ci tukki war na am ku dellu ci dalam kumpa boobu la yàlla defal moo tax nga war a wax auzu billahi mina shaytan rajim booy wàcc dal bi nga ne bismillahi rahmani rahim nga jàng Faatiha ba mu jeex Faatiha rek boo ko jàngal doy loo ko doy ni sax waaye bu tere boo moo ko la ayat kursi nga jàng ko jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq ak rabbin naas ndax falaq ak naas ci garab la ay feebar nga fa lig yoo xam ni bu ko fekkee ci yow yàlla nangu ko ci yow da ngay wér kon ñaan ko am solo nga képp ku yeewu na def loolu fekk tàggoog galaat complètement waaw foo tuddee mutu seytaane boo demee nga tëdd sant sa borom maanaam boo amee aajo nga jàpp ba set nga julli ñaar rakka benn bu ne nga def Fatiha ak Allahu ahad léegi boo sëlmalee da ngay sujjoot boo sujjootee nga ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim nga jàng Fatiha jàng benn Qul Allahu ahad suñu borom maa ngi lay ñaan sa kàttan ak sa yërmande lépp lu yomb yaa ko yombal waaye lu jafee yaa ko jafeel après nga tudd sa aajo wala maa ngi lay jégalu ci astaghfirullah wala maa ngi lay sant ci alhamdulillahi rabbil alamin xam nga ni di yomb na de seetal di mu yomb rek loolu dafa jar ngay gàddu bagage yi loolu lépp koo ñàkk xam la kon ñoo ngi leen koy baaxee ñi nga xam ne dogoon nañu ci tàggoo ak lii kon mbokk yi xam naa ne ñoo ngi fi yemale waxtaan wi ndax waxtu wi jot na te farata la ci dem joxe ko ci kàddu borom bi tabaraka wa taala tey ci guddi nag moom programme du am parce que dafa am yeneen yitte yoo xam ne ci la ñu nekk mais ñàkkul daal di dellu si waat parce que terrain bi ngay gis nii moom xam naa ni neex na waxtaane trop te xale yi moom ñu ngi dégg bu baax te mbir bu waree jàll kanam maanaam xale yi ñoo koy téyel seen bopp waaw loolu la ñu sàllaa parce que mag yi moom yu bëree bëri seetaan dafa dem bakkan seen parce que seen nopp moo tax moo tuddoo dégg waaw loolu mais nag du ñëpp am na ñu baax aussi
waaye nag ñii njabar moom ay mag la xale du njabar mag mooy njabarkat moom mooy xërëmkat moo tax seen kaw la ñuy dal bu baax xërëmkat yi ak njabarkat yi ñoom la waa daara kenn yàlla jógal daara ji nag ku ko bëgg a fuyatee da ngay dugg YouTube nga tàpp oustaz Mamadou Lamine Diop vidéo yëpp daf lay ñëwal ci kàttan yàlla su ko defee ngay seetaan vidéo yi bu baax a baax di nga gis foofu yu bare bari même jaanu ci la ñu la teewal foofu waaw loolu la incha allah boo demee YouTube boo defee Mamadou Lamine Diop rek daanaka oustaz Mamadou Lamine Diop daf lay ñëwal lii directement vidéo yëpp day ñëw waaw loolu la incha allah ñu ko gis ay mbir yu yéeme ci kàddu borom bi tabaraka wa taala numéro téléphone yi kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla numéro téléphone yi waaw numéro téléphone bi aussi mu ngi nii waaw loolu la incha allah kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla képp koo xam ne ñëw nga fi indi tawat yàlla dindi ko ku am aajo yàlla faj ko incha allah. salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di ziar bu baax a baax waaw numéro téléphone bi 77 la 362 22 62 léegi nag képp ku am tawat boo xam ne bëgg nañu 280 94 13 rek incha allah ci kër gii nii boo ñëwee di ko fekk sa yoon kër boobu rek incha allah bépp tawat bu nit bëgg a saafara rek waaw kër Oma Seck kii nii am tawat boo bëgg a saafara 5000 francs la incha allah. boo ñëwee foofu di nga fa fekk Ousseynou. bépp tawat boo xam ne ay dafa ci bindee théâtre yi après théâtre yi bind yooyu yëpp lañ koy saafara te daan daal incha allah.